أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي نيانال شيخ محمد المنتخا مو ياغتو لول تي وير تي بيسو ماغال بي دي بيسو تيد بي مو ام ناك لوما بغا ليرال داما غيس تي فان يي مو ام بن ليتر بو فوتي dem internet lettre bi man ma bind lettre bi ñuy tont ci touru commission relations extérieures cachet relations extérieures non président de commission relations extérieures pratique bo xamantene bi fam tambulé depuis 2009 biñ créé li nga xamné moy commission relations extérieures muy benn ci commission yi né ci comité d'organisation bi man ma jité commission relations extérieures et religieuses depuis 2009 ci ay djoko lañu xamal né amna ay appui logistique yo xamantene bi wa présidence man nañ ko défal ma jël sama khalima bima ci 10 jours ak kilifa yi nga xamantene bi rawati na président de commission de comité d'organisation ni yenen commission yi comme commission communication ak yenen di defé ay correspondance ci yeen cheikh ak ñenen non la commission relations extérieures defé ay correspondance yo xamantene bi yëmut rek ci demande appui logistique bi nga xamantene bi présidence dañu daan dox ay chambre di ñu jox ci parc automobile bi djurum benn auto lélé sax amna at mo xamanteni bi ñaari at yo xamanteni bi seen auto dafa manam nekkon en panne ñu lué ay auto jox ñu lolu comité d'organisation bi xamna né dañuy am ay gan té buñ amé ay gan di leen duggal ci auto di leen andi di leen jaarale ci auto ci hôtel ba kon man lolu suma ci amutone ay chanchan ci liñ ma ci topatolo di mako jitalo pour ma sét nam baxé di ci diso ak nga xamanté bi moy kilifa kiko yor lo kon duma ko def mbollem ñi nga xamanté bi lool lañ daan def def nañ ko ren demande de appui sécuritaire gendarmerie ak ministère de l'intérieur demande aux autorités donc de l'aéroport dëng demande tam bo xamanteni bi moy ministère des affaires étrangères ci la ko commencé ci lettre de transmission bi nga xamantene mom lañuy yonné pour inviter le corps diplomatique lepp ñu coordonner ko manam liggéey ko chaque année bam jall ren nak bu fekkentene bi xeyna donc dafa am yeneen autorité yu bees yoo xamante ne am na nuñ bëgg a doxale ba tax maanaam coow li am man li ma njëkk a déploré di ko dénoncé mooy man du ma jël mukk benn lettre confidentiel wala officiel dégg nga di ko publier ci internet man loolu laa njëkk a ñaawlu journaliste ya ma njëkk a laaj dama leen ne amu lu may wax ci loolu no comment li ci indi nag sama tour mooy ki tontu man maa bind ci turu président de commission relations extérieures moom mu tontu def sama tour ne Cheikhou Naam Bakay président de comité d'organisation man mosumaa wax ne président de commission de comité d'organisation la man donc li ma doon def dama ko def ci turu président de commission relations extérieures te kilifa yi nga xamante bi ñoom war nañ ko gis buñ ma ko laajee ma won leen lettre bi ma leen bind ak sama signature ak sama tour ak touru commune ak ci antenne commission relations extérieures te loolu du commission relations extérieures kese yeneen commission yépp ku nekk yaa ngay liggéey ci sa domaine dégg nga ci sa antenne moo xam dégg nga ci coordination bi la moo xam yeneen commission yi la donc nag boo gisee ma def lii nag damaa dégg ay wax yu tàmbalee génn mel ne comme man sama tour lañ ci tudd damaa def leen lu mu warta def
suma nak buñ ma lajoon nak ma leral mais comme dama gis ab message bu melne man lañuy déssawuyé melne man dama def lu moto def motax damay leral li nak yam fa nak bañ nak gestu ba luñu wara leral donc ñu leral man defuma lenn lu mo wara def deug nga defuma lenn tam luñ xamul ne mang koy def waaw kon nak man fasna yene malheureusement suma ko deggol buñ ma lajoon ama ñuy wax dina leral mais comme lima degg ci presse bi sétane ko ci internet bi yam ci ak ñepp ñu né le comité d'organisation bi musta demandé dara kon lay xamné man lima demandé ci touru comité d'organisation bi la ko demandé dénga te defuma ci lenn lu wouté ak lo xamanténi bi manam lu mu wurté wax la té itam fukki atak nangam ñu koy def dénga sante ma képp nak lañ ci daan def waaw sante ma comme niñu sante ñeneen ñi nga xamanté bi sét nañ lay doxal seen liggéey ñu def ko am ko ci amone wu yiw wo xamanteni bi manam gën ñak fet ñew ci ñima jëk laaj dañ ma laaj dama mba lolu di leen andil ay jafé jafé may leen ban jafé jafé dama leen man duma ci wax kenn déggul ma def ci ben déclaration journaliste yi tuddu sama tu loolu ne leen duma wax ci lolu dégg nga ñu ne ma ndax lolu kon di andir xaraf may leen dedet ay yombal lañu andil ndax talibé Seyd Touba yu ko dégg dégg nga ñom lañ soxla won jox nañu ba jox ñu lu upp lañ dan soxla té itam ñun nima ko waxe ño upp ñun bu do non ñun buñu xagne dégg nga duñ ko mëna am wala bu mëna réagir li def tax ku ne amna say doxalin ñi ngi sante ndax def na né li gouvernement bi nguur gi sekk ak señ bi sekk ko ak comité d'organisation bi ak lay seen warogar ñu diko def taxaw de ko taxaw def na né mo upp li nga xamantene bi ñun ñiñ ko wax biñu ko waxé comprendre nañ ko nangu nañ ko dénga té téguñ ci baat loolul jéma sét ñuñ fexé ba liñ bëggoon dénga ñu am ko ci armée gëna rafet xarabuñ kenn dénga té def na né laaj ñu lén luñu wërta laaj wala ñu def lén luñu wërta def man nak buma publié ben lettre wayé lettre biñu tontu maangi ak mom ku ko soxla té war ko gis man na la ko won baxam ndax man dama wax ci turu kenn ku dul sama turu ci sañ ñañ ma jox ma ngi jéggul ñëpp nak li nak fima ko déggé la ko tonto internet la ko déggé waaw buñ ma lajoon do ko wax ma tonto ci liñ ma laaj waye comme dama jëk gis ko ñu wax ko ci internet le comité d'organisation bi mom musta demandé kenn dara té man ma bok ci comité d'organisation bi yor ci commission dëng nga ñu jox ma ci sañ ma def ko fukki atal nangam kon lolu lay tontu li nak yam fa lepp luma nak luñ ma wara laaj ñama ko wara xeexal na ko wax ak mom kon ma ngi santat yalla di ñaanal cheikh modou mundakha yalla bayiko fi mu yalla fi teugal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.